asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu sunu invité di ko dalal mu bàyyi mu nuyoog askan wi waaye di nuyoog ñi nga xamante ne ñoom ñooy safoo di baaxoo seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy Fatal Azim sëñ Baye Sam Mbaye ñu ngi lay nuyu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Modou Diallo ñu ngi lay fay nuyoo bi ñu tàmbali li ñu wax rek di jël nuyoo boobu teg ko ci loxo sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni xëy na bi mooy ñaareel yoon mu ñuy wootal ci waxtaan yu demee nii di am yéene moom ak ñi mu ko àndal di waxtaane yoo xam ne ni ci diine lay laal waaye léeg-léeg ci yoo xam ne ni société bi lay laal su ko defee ñu toog jàngat ci ñun li ci suñ xam-xam ñu mën koo wax liñ xamul ñu laaji ko wala beneen yoon suñ jaaraatee mottali ko kon ñu ngi nuyu Modou Diallo noonu nañu nuyoo sëñ Pape mi nga ci gis miñ ci gis waaye noonu lañu nuyoo it ñëpp ñi nga xam ne ni ñu ngi ci teew ba pare bëgg am yitte ci diglu ak jëriñu ak jariñe ndax du man rek man maa yor waxtaan wi ñu xamee ko noonu am na ñu ne fii ñoo xam ne tamit ay ustaas lañ ñoo xam ne ni ñoom tam danañ mën a jug après def seen participation mu doon loo xam ne ni ku ci nekk rek da ngay indi sa la nga mane su ko defee amaana buñ ko booleel dana am dara incha allah. incha allahu rabbi comme ni nga ko waxee rek am bëri na boroom xam-xam yu nekk ci biir ñoom tamit dañuy déglu incha allahu rabbi joxe ci li nga xamante ne moom mooy seen xalaat sëñ bi tey ñu war a waxtaanee ñaari mbir yoo xamante ne daanaka ñoo ëpp doole tey ci àdduna benn mbir bi muy aada beneen bi ci tegu moom mooy islam muy aada ak islam ban relation lañu am ñoom ñaar balaa ñoo gën a xóot ci suñu waxtaan sëñ bi. waaw aada bala muy dugg ci relation bi mu am moom ak diine lan mooy aada aada day suñ ko dee wax dañ naan mooy loo xam ne ni faral na di ñëw di répété wu ba yàgg ñëw yàgg gim yàgg ñëw tax na ñu ne lii saa nii lay demee doonte ne rek mu ñëw ñàkk deme noonu waaye lu néew lay doon comme niñ mee ne aaday safara mooy lakke waaye mas nañ cee dugal Seydina Ibrahima lakku ko te ku ne xam ne ne aaday safara mooy ku dugal sa loxo mu lakk la waaye dugal nañ Seydina Ibrahima lakku ko loolu lañu woy aada mooy isbaatu amrin li amrin wa nafyuhu anhu bi waasitati takarrur maa sixati taxalluf ñu saxal dara ci dara wala ñu ñàkk ko caa saxal ndax lim yàgg am donte ne léeg-léeg mu ñëw bañ a mel noonu jant day waral naaj loolu aada la waaye léeg-léeg jant génn ba pare lépp niis maanaam jant génnul léeg-léeg jant génnul lépp niis te doonte la bëccëg ci lañ xamee jant day génn waaye léeg-léeg ngi nekk ci bëccëg ba pare jant génnut aaday jant mooy dana génn bëccëg gi waaye léeg bëccëg gi ñëw te jant génnut kon loolu mooy mafhumu aada déjà bu fekkee dañ ko jublu nag ci diggante relation aada ak diine dafa ñëw pour laytaayal aada ak diine da leen ni laytaayal maanaam diine aada moo ko fi jiitu ndax civilisation yi nga gis yépp boo ci mën a jël civilisation boo mën a jël garbiya hindiya civilisation indien wala civilisation romaine wala civilisation arabe civilisation boo mos a jël ci civilisation yi rek mooy diine ja daka fa fekk kon aada ja moo fa jiitu woon léegi nag diine bu ñëwee day mel ne kuy defaraat aada day ñëw ne gaaral leen ma aada su nga gaaralee aada ji mooy lañ tàmmoon a def doon nante ko suñuy maam ba mujj mu nekk taqaalit jamu taqlit ba mujj nekk loo xam ne nii ay yuñ tàmm def la ci ay wax ak liñ jàppoon dina danaan indil leen ma ko su dëppeeg moom li mu indi muy yàlla jàngale ak yonent ba
ñu ne aada jooju aada ju rafet la ñu ne al aadatu muhakkamatun boo demee ci xawaid fiqhiya daf caa bokk al aadatu muhakkamatun li fi newoon nekk aada kenn du ko fi soppi loolu lay tekki li fi newoon nekk aada ba pare baax kenn du ko fi soppi buñ ko gaaralee nag mu nekk lu ñaaw lool bokk ñaaw cim xel ànd ak tamit ñaaw cim diine ndax ñaar yooyu ñooy ñaawal lu ñuy ñaawal ci xel lañ koy ñaawal wala ñu ñaawal ko ci diine su ko defee buñ ko nattee ci àndaar yooyu nag mu ñaaw dañuy jàpp ne loolu aada la joo xam ne nii ju ñaaw la ñu koy woowee dalaal boo déggee dalaal rek mooy nga jàpp loo xamante nii ci ñal ba la lay yóbbu te du la jaar la yoon kon moo yàgg sonal nag ñañ fay fekk ndax ñu bari aada moo tax toppuñu diine ndax bu leen yonent yi daan woo dafa mel ne loolu benn kalima woon la woon boo xam ne ni ñoom ñëpp dañ ko doon donnante ku ñëw rek na ko sa maam masa waxe it da nga ñëw waxaat ko mooy inna wajadna aba ana wa inna ala atharihim muqtadun biñ fi nekkee lii lañ fekk suñu maam di ko def kon ñun moom lañu continuer yonent yi dañ leen di woo ci yàlla woo leen ci njub woo leen ci rafetal woo leen ci jaamu yàlla muy kenn ñu naan déedéet inna wajadna aba ana wa inna ala athari muqtadun lii lañ fekk suñu maam di ko def ci lii lañ fas yéenee dee kon relation aada ak diine suñ koy tàmbali fi ñuy njëkk a wax mooy relation boobu diine ñëwul di dàq aada waaye dafa ñëw di confirmer aada bi rafet su paree mu dàq aada bi ñaaw loolu moo tax ki la gën a jege diine mooy ki gën a tàggat boppam ci jël aada yu rafet yi boole kook diine waaye fexe ba aada yi ñaaw yi mu bàyyi ko loolu moo tax sax sunu nga xam ne ni mooy sunu delluwaay ci sunu référence la moom maam Cheikh Mbay di wax ne ruudu nufusakum bi tarkil aadaat summa taqawwadaha ilal ibadat fexe leen ngeen tàggat seen bakkane ci bàyyi aada liñ ci nam mooy aada ju ñaaw ndax maam Cheikh dañu bàyyiloo aada ju rafet summa taqawwadaha soo pare nag ngeen wommat seen bakkani ilal ibadat ci jaamu yàlla ndax dañ naan fépp foo xamante ne nii rey nañ fa sunna bidaa taxaw te bidaa foo ko dégg rek mooy aada moo fa taxaw ndax bidaa fu aada ñaawe rek moom lañuy woowee ne bidaa am na kon bidaa dafa contraire ak sunna daf fay ñëw ngir jële fi aada bu ñaaw bi bidaa nag dafa ñëw pour taxaw confirmer ne loolu du fi jóge te mooy li nga xam ne nii moom lañ fi fekkoon suñuy maam doon ko def kon relation bi nga xam ne nii diine ak aada am nañ ko kon relation boo xam ne ni zaatu janaa xayri la ñaari laaf la am waaw laaf bu njëkk bi mooy relation wu jàppalante laafum ñaareel bi nag muy relation jële la fi bala nga maa yàqal ndax dafa am kenn koo xam te dafa waxoon benn saxaaba bu ñuul muy Bilaal moom ñu ngi ko doon woowee suma jumul Aba Zar mu ne ko yàpp na sawdaa yow doomu nit ku ñuul ki xam nga loolu aaday arab la ci ne dañoo wax dellool ginnaaw nit ku ñuul yéen sallallahu alayhi wasallam nee nañ dafa mer ba di xonq si dit bi nga xam ne moo na ci jëbi taxaw ne Abu Zar innaka umru'un fiika jaahiliya yow day ba léegi ak jaahiliya mooy la ma leen bëgg a génne muy aada ju bon ja ngeen nekke woon ba léegi mënagoo cee génn yaa nga ca ba léegi te tàqaliwu ko ak moom pour nga gis ne kon aada jooju ñaaw la moo tax mu fexe koo dàq ci ñoom ci la indi xadis yoo xam ne day wane ne ñëpp ñooyam innakum min aadam wa aadama min turaab yéen ñëpp ci aadama ngeen jóge ci aadama ci suuf la jóge kon wala fadla li arabiina ala ajami amul benn arab koo xam ne danga gën koo xam ne dool ak arab kon ñëpp ñooyam li ñu gënantee mooy ragal yàlla kon gis ne aada jooju nga gis ne kon islam dafa ñëw pour dàq aada jooju mooy aada joo xam ne day am beddi konte moo tax salaam daan wax naan da'uha fa innaha muntina bàyyi leen ko loolu dafa nëpp
maanaam tafaaxur bil ansaab sama maam sama maam sama maam sama maam yax bu rëy yax bu rëy yax bu rëy yax bu rëy gelwaar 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 waa bete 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 yi yëpp ay baati yu ñaaw la yoo xam ne nii amut solo ci diine amut solo ci diine da koy dàq moo tax yoon sans daan wax naan da'uha fa innaha muntina bàyyi leen ko loolu dafa nëb aada bi nga xam ne ni nag daf koy confirmer ci ñu naan ko al aadatu muhakkama mooy maata aarafa alayhi naas li nga xam ne nit ñëpp xame nañ ci xam nañ ko muy aada ñu xam ko ba pare mu rafet ndax dañ naan al maarufu urfan kal masruutu shartan li nga xam ne nit ñi dañ koo xamante seen biir mu nekk aada mook li nga xam ne ni lislaam la ju weex nee nañ sorewul maanaam li nit ñi xamante seen biir mu nekk aada mook lislaam ju weex tàll sorewuñ maanaam islam bu ñëwee da koy confirmer waaye du ko dàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jëfandikoo aada bu baax a baax a baax dañoo am benn gazo suma jubun gazatu Xunayn la yéen sallam dafa doon jël drapeau yi di ko séddale giir gu nekk mu jox la drapeau comme bu ma ko doon misaal ma ne njoobeen ñu jox leen drapeau njaayeen ñu jox leen drapeau waddeen ñu jox leen drapeau ku ci ne ñu jox leen drapeau waaye kum koy jox ku ne dana drapeau njoobeen gépp sa loxo la nekk kum jox waa njaayeen ne la drapeau njaayeen gépp sa loxo nekk su ko defee hazima ba mooy ñu gañe leen yow da nga bañ mukk ñu ne côté bi waa njaayeen féete fa la daw ga amee waaye njóobeen dinañ bañ ñu ne côté ba waa njóobeen gi féete fa la daw ga amee kon loolu aada la jëfandikoo waaye aada jooju aada ju rafet la moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo mooy jël na aada jëfe ko ci moment boo xam ne nii moment bu rafet la muy utiliser ko ba pare jariñoo ko jariñ ci lislaam te mooy ne aada yi ñu daan wax ne diw mooy sama maam tey moom lañ jëfandikoo waaye ci beneen façon bu baax mooy mu tere laa daw sa maam ñëpp xam nañ ko baax la woon daawul daw kon yow tey bul daw kon gis na kon tey na foofu jëfe nañ aada ju baax beneen exemple giñ ci mën a indi moom itam mooy ku ne xam ne ne ci aada dafa bokk kuy aji màgg ku ne booy armal sa loxom ndeyjoor da nga koy feeñal sa biceps nga feeñal ko loolu aada la woon aada ji mooy dañoo dem tuxu jóge Makka dem Madina waa Makka siiwal ne waa Madina day saxaaba yi de bañ demee Madina xamuñu Madina ndax Madina dafa metti loolu lañ doon wax bañ fa demee nag njàmbal da leen faa jàpp ñoom ñëpp a ràgg fi mu toll nii dégg naa sax ñoom ñëpp ñoo ràgg ñu war a dem aji Makka nag yéen sallam ne leen képp koo xamante nii wane nga ñii ñu jëm ci ñoom ne borom doole nga sa dara jeexut sa biceps mi ngi toll ni mu war a toll ponkalum góor nga yàlla na la yàlla yërëm loolu moo waral ku nekk bi nga tarax laayoo nga bàyyi sa mbaggum ndeyjoor ak sa biceps droite mu feeñ pour ñu wane ne ponkal ngeen ba léegi gis nga kon aada moo ko fa saxaloon waaye léegi bu mu nee ba aada gi dañit diine continuer di ko adopté ñooy bu ñëwee ñun tam moom la ñuy def ci sañu ñu ko dindi ku ne noonu nga nar a armale force noonu ngay armale kon aada goog ni ko diine di jëfandikoo wee beneen bi ci des bi ci mën a indi comme exemple aussi baaqiyaat saalixaat aada moo ko fi indi yéen sallam dafa gis ne dafa bëgg jigéen ñi ñëw julli si jàkka ji te soxla lañu julli si jàkka ji ndax information yi ñu war a joxe ñëpp jot ci ak waare gi ñu war a waare ak defar xol gi ñu war a defar xol ñëpp si bokk jigéen ak góor te ñoom buñ ñëwut duñ ci jot te comme ñoom ñooy école bu njëkk bi ku yare ci ñoom nga war a tàmbale ba tax na nag biñ ñëwee buñ daan ñëw ci jàkka ji te bëggul jaxasoo góor ak jigéen di am danaan jigéen ju pare na nga góor-góorlu ba bu fa toog di def baaqiyaat saalixaat mu sos luñ naan baaqiyaat saalixaat digal ko góor ñi ne nee leen ko def góor ñi dee leen ko def pour mën leen a téye ca jàkka ja maam baaqiyaat saalixaat aadaam mooy ñu téye góor ñi ca jàkka ja ba jigéen ñi mën a sori lool su ko defee gësante du mën a am mu sant leen ba tey ñu jëfandikoo li naan al lixaaf wala muruut ñu sàngoo yoo xam ne day ñuul ba kenn leen xàmmee laa yu araf na kenn leen mën a ràññee ci lëndëm gi kon yooyu yëpp nga gis ne ay aada la aaday arab la su ko defee kenn leen mën a xàmmee mais du farata
muuru mooy farata mais lixaaf du aada la su ko defee loolu waral na mooy ñi nga wañ na sa ñaari bët yi rek loolu mooy loolu aada la loolu lislaam am aada ji mooy diine ji mooy nga muuru normalement nga bàyyi say bët mu feeñ nag loolu aada la léegi noonu lañ daan dem ba kenn luñ xàmmee suñ demee ba sori ñee ña ngay def baaqiyaat saalihaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar ba muy dem bay mat tey fekk nit ñee sori nan jaxasoo du am kon aada ji dañ na mais teewul diina ji comme aada la woon mais diina ji moo ko fa sos kon ci lii ci laa mën a ñëw tàmbalee wax ne aada ak diine luñ mën a ànd lañ luñ mën a boole lañ waaye tamit léeg-léeg dañuy tàqalikoo muy saayu aada naree ñaaw kon diine day jëfandikoo aada ñu taxawlu foofu xëy na pour may ci des ñu ñëw participer wala ñu laaj wala ñu gën a ñëw gën a yaatal